bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu soppee alquranul karim gépp di ñaawlu bu baax ab mbir boo xam ne teg nañ ci bët te dégg nañ ko ci suñuy nopp mooy ay ndaw yoo xam ne dañoo xewal génnee ab fecc moo xamante ne ñoom ñu ngi ko taggee ci daaju audu billahi min alsheytaani arrajim allahu akbar nga xam ne alquran xamal ñu ne soo bëggee jàng alquranul karim ubbee ko ci audu billahi min alsheytaani arrajim ba alquran jugee asamaan wàcc ba léegi foo déggee audu billahi min alsheytaani arrajim nga xam ne fëlee kàddu alquran mu ngi fay jib wala nit a ngay muslu ci cheytaan yi waaye fii ci sunu réew mi Sénégal ay ndaw jël ko feccee def ko fecceekaay waaye di ko taggee subhanallah nu ngi koy ñaawlu ci turu ahlul quran soppee alquran ci réew mi gépp ñu ngi xamle ne ñu ngi ñaawlu loolu te ñu ngi koy àggee état bu Sénégal ne loolu de mbir mu ñu ñaawlu la te di sàkku ci moom mu génnee projet de loi boo xamante ne képp ku ñaawal alquran al karim ñu teg ci kawam ay daan mbir mu ñaaw la lool waaye képp ku bëgg